salaamaaleykum mbokk yi ñoo leen ziar tey dañuy ñëw génn ci univers beauté soppey Serigne Babacar Sy. univers beauté nekk benn espace de beauté boo xam ne dañ fay jaay ay produits cosmétiques ak ay compléments alimentaires. complément alimentaire dafa baax moo xam nga commencé jël âge da ngay perte lu mel ni ay glutathione wala ay collagène produits complément alimentaires yi da lay delloowaat li nga xam ne moom nga ñàkkoon ci sa yaram. léegi univers beauté indi na leen ci ay produits yu baax yoo xam ne boo koy utiliser day tax da ngay amaat sa yaram day rajeuniraat da ngay gën a nekkaat xale. bu fekkee aussi da nga bëgg am forme wala nga bëgg am yaram peau boo xam ne dafay belli te du am benn effet secondaire da ngay ñëw ci produit univers beauté yi ñu jaay la. am na ay savon am na ay lait de corps am na aussi ay tàngal am na ay poudre maanaam univers beauté dafa dajale lépp loo xam ne pour seen yaram mën di belli di nes-nesi te du am benn effet secondaire. yéen ñi nga xam ne aussi da ngeen a am tache wala ngeen am ay picc wala ngeen am ay rew bu ngeen jëlee produits yi boole kook complément alimentaire yi dool ci am lenn loo leen réccu parce que ñu bëri dañuy diwu te duñ naan ci complément alimentaire yi loolu mooy waral des fois ñuy perte ay poids wala yu demee noonu. bu fekkee da nga bëgg am aussi ay hanches am forme bu baax da ngay daw gaaw ñëw ci univers beauté. univers beauté produit mi xale mën na ko jël mag mën na ko jël te c'est à base de fruits wala ay fruits de mer yooyu ngay utiliser bu ko defee sa yaram day belli ba pare di xeeñ lu neex. ba pare boo fekkee da nga bëgg aussi nekk xale bu góor nga bëgg a am xet gu neex da ngay ñëw univers beauté parce que am na ay parfum de classe ay parfum de marque yu neex ci prix bu yomb. kon gars yi daw leen gaaw nga indaale seen waa kër indaale seen waa koñ indaale waa quartier bi ñu ñëw HLM Grand Médine en face boulangerie bi jàkkaarloog rond-point Ibadou yi boo fa ñëwee leen lay jaay ci lu yomb. sinon nga def ci numéro bii wala ba ko jox muy 77 446 16 64 univers beauté kii la ñëpp di wër. très bien.